ni la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon de le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li baax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan daañu ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi teewlu Sabal Tomb ne tafi taataane seeni xibaar ci làkku wolof tey la àllarba fukk ak ñeenti fan yi rakki gàmmu atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba juróom-ñeenti fan yi novembre atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar yemoog ñaar fukk ak juróom-ñaari fan yi lool li Sabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci bopp xëti Sabal Boubacar Seye njiitul Horizon Sans Frontières àdduna ci teg loxo gi yoon teg loxo saabalkat bi di Pape Alé Niang mi ngi woo waa bitim réew di woo itam sunu njiit yi yoon dakkal teg loxo gi ak lépp lu ñu teg ci kawam ni ay tuuma ci ak fàttali Pape Alé Niang teg nañu ko loxo dibéer juróom-benn fan yi novembre ndax dëggoog fit wi muy wane saa su ne ci def liggéeyam mbootaay Yaana Mar itam nëppuñu nee nañu sàkku nañu ca na mu gën a gaawee yoon teggi loxoom ci saabalkat bii di Pape Alé Niang ci loolu kuréel gi sampub laaj ci ne ndax du lu ñu toog fesal xibaar ngir njariñul ñëpp donte lees bëggul mu siiw la mooy liggéey yëpp saabalkat bi ca dëgg-dëgg Barthélémy Dias njiit Barthélémy Dias ci talaata ji nu génn ca ngoon amal na janook saabalkat yi ca la xamle ne calawlu Ndakaaru dafa tere ngir mu am ñuy wattu kaaraangeem ak kaaraange para bi mu jiite ñaawlu na lool ñàkk teewu takk der yi ñu tànnoon ngir kaaraangeek para bi ak kaaraangeem moom te kenn deful lu ni mel kudul calawlu Ndakaaru mbokk yi lii mooy taxañub xibaar yi bees ko teqarñee xibaar di daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale gi. mbokk yi ñi teewlu ci Sabal Tomb net te nuy topp itam ci Sa Touba TV di ñu topp itam ci Daaru Muxti FM ak Jammo FM Kër Ayib TV Bambey TV di ñu topp at ci kippaang WhatsApp bu Canal Info mën ngeen a wéy di taataani seeni xibaar ci jokkookaay yooyu ñu door xibaar yi lu soxal jàppuk Pape Alé Niang Boubacar Seye ngi sàkku ci njiit yi ci ñu bañ a yàq démocratie réew mi noo ànd ci ak soxna Faty Gueye Fall ci ay leer. njiital kuréelu ko ONG Horizon Sans Frontières àdduna ci jàpp Pape Alé Niang mi ñu yóbbu ca kanamu toppekat bi Boubacar Seye ngi woo ci loolu waa biti réew waaye itam sunu njiit yi saabalkat bi jàpp nañu ko dibéer juróom-benni fani novembre ba léegi ndax dëggu ak fit wi mu amee ci def liggéeyam ci PRT def nay at Pape Alé Niang di jàppale saa Sénégal yi nekk biti réew te xaaru ci dara loolu moo tax Horizon Sans Frontières di sàkku bàyyeem ak dindi lépp lu ñu teg ci kawam. Sénégal dafa yàgg a nekk seetu démocratie ñu ràññee ko ci Afrique ca jamonoy Léopold Sédar Senghor loolu moo tax nuy sàkku ci njiit yi ñu bañ a yàq démocratie bi di amal nekkin wu ñuy réccu woo xam ne day yóbbu saabalkat yi ak bañkat yi ndungu siin Horizon Sans Frontières mi lëkkale nit ñi mi ngi woowaa biti réew ak di sàkku ci Macky Sall mu gaaw teg ay matuwaay ngir xeex ñàkk gi ñàkkum xëyum ndaw ñi nga xam ne day gën a yaatal tukkim géej gi di mu fesal ci mbindam Fatou Gueye Fall ngir Sabal. soxna Fatou Gueye Fall Gueye Ndiora ba si bàcc
mbootaayu Y'en a marre sàkku na ci ñu bàyyi saabalkat bii di Pape Alé Niang te sûreté urbaine bu Ndakaaru teg ko loxo ci ni mu gën a gaawee ndax du lu ñu toog fésal xibaar ngir njariñu ñëpp donte lees bëggul mu siiw la mooy liggéeyub saabalkat yi ca dëgg-dëgg di laayub Y'en a marre wala bokk saabalkat yi amatuñu sañ-sañu lu ñu tu ci seen liggéeyub bakkan ci seen teeyub bakkan loolu di laaj bu Y'en a marre samp Aliou Sané ak i àndandoom jàpp nañu ne nguur gi balaa dal ci kaw caabal gi li ko waroon moo di topp ñaawte fii ci sunu ndoxal gi te jéem ko dindi mu teg ca ne fépp fu am ñu taxaw ngir lawal ger dina ami ma réew yuy liggéey ci fésal dëgg ngir njariñal ñépp. sabaltomb.com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam. Sëriñ Dame Diop ñu wax ci lu soxol COP ñaar fukk ak juróom-ñaar Macky mi njiital kuréelu réew yi Afrique yi nee na kembaar gi waratu la toog rek di xaar ndimbal yi jóge ci biti ngir xeex coppite jaww ji nu ànd ci ay leeral ak soxna Linguère Bousso. ca kàddu yamu yëkkati ca France Info ci jamonoy wàccaay ñeel ndajeem jaww ji war a am ca Égypte Macky ngi ca xamle ne mënoon nañoo dox jëm ci jariñoo këriñ niki réew yi bari ndefar yépp di ko defee ba xeex bi dooree ba léegi su dee alal ji nekku fi it mën nañoo jariñoo yu ni mel ngir jëm kanamu Afrique muy dolli di xamle ne ca atum 2020 ba tey lañu nu digoon téeméeri tam ñeret at mu nekk ba atum 2050 waaye ba tey téeméer yi njëkk jotagunu leen te ngir sàmmoonte ak dogali sàmm jaww ji dinañu soxla juróom-ñetti fukki tam ñeret at mu nekk. Linguère Bousso Saabal. Linguère Saabal Bousso Bali Abdoul Karim Fofana mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi nee na wàññi njëg yi Dakar rek la ñeel fi nu toll nii ci ay leeranu ànd ak soxna Fatima Ahmad Sow. ngir jàmmaarloo ak yokkute njëg yi ñeel dund bi njiitu réew mi Macky Sall jël na dogalu bu wàññi njëgu diw gi ceeb bi ak suukar si bés sukkandikoo ci jëwriñu njaay mi ak njënd mi Abdou Karim Fofana nee na wàññi gi waa Dakar rek la ñeel fi mu tolloo Abdou Karim Fofana nee na gox yi dañuy xaar ba ñu génn ci ndaje mi jaraaf ji war a woote te mu dox seen digg ak kuréelu gox bi saytu dund bi jëwriñu njënd meeg njaay mi leeral na ci ay kàddoom ne wàññi gi du daj lu dul dañoo génn ci ndaje mi jaraaf ji woote njëg yi ci gox-goxaan yi bés koy def des na bàyyi xel payug yaale gi. Naaru Waadaan noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax itam ci ne kon nun ñi dëkk ci yeneen gox-goxaan yi ci biir réew mi noo ngi xaar njëg yi law ba yegsi ci wàññi njëg yi law ba yegsi ci noonu. nu àddu ci lii jeexal xibaar yi muy kàddu yi Barthélémy Dias fara bu Ndakaaru nee na calawlu Ndakaaru daf ma tere am ñuy wattu sama kaaraange ana lu waral loolu Serigne Moustapha Ndiaye. ca ndaje ma mu amaloon ak saabalkat yi ci talaata ji Barthélémy Dias wax ci mbir yu jëm ci liggéeyam ci fara bi waaye itam mbir yu jëm ci xew-xewi jamono bi mu ngàññee ba noppi ñàkk teewuk takk der yi ñu tànnoon ngir kaaraange fara bu Ndakaaru bi nga xam ne moom mi nekk jamono ji fara bi moom la ñu war a njëkk a aar moom Barthélémy Dias posé wu na ci xamle ne calawlu Ndakaaru daf ko tere ci ñu wattu kaaraangeem te sax moom njiit loolu joxu ko ay takk der yuy aar farab Ndakaaru bi di Barthélémy Dias. Moustapha Ndiaye ngir Saabal. Sëriñ Moustapha Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni doon nañ topp Sabaltomb net tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof di jaajëfal mbooleem ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb doore ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak toppkat ya ak dawalkat di jaajëfal sama lootaabikat bi soxna Nogay Jang waaye jaajëfal Sëriñ Dame Diop Sa Touba mi nekkoon ci xarle gi mbokk yi mën ngeen a wéy di ñu topp ci Sabaltomb net di ñu topp itam ci Sa Touba TV ak it ci Bambey TV Kër Ayib TV Kippang WhatsApp bu Canal Info Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak it Jàmm FM téeméer juróom-benn yu tombal juróom-benn mbokk yi nu yenn jàmm nag des ke suuxat jërë ngeen jëf.